salaamaaleykum mbokku internet Ndemeen TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay asalaamaaleykum axlu làmb mbokk yi tey ñu ngi fii ci diwaanu Géejawaay précisément diwaanu Gounass fekk fi benn champion boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb ki nga xamante ni dafa xew ci jamono bu génnee mu neex bu waxee mu neex challenge yi mbokk yi bu ngeen ko gisee fi mu toll nii war ngeen xam ki ma bëgg a wax ndax man dama tiit mu ngi gàcc peelam ci mbaggam di waaj mbokk yi xam nañ dafa war a def sortie incha allah le 24 novembre bii di ñëw combat royal bi ci diggante Modou Lo ak Siteu Bébé Elton war ci bëre ak kii nga xamante ni mooy Cheikh Niang mbokk yi balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañuy bàyyi Bébé Elton mu nuyu gaay yi ñu soog a tàmbali waxtaan bi mbër maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. Babacar borom Ndemeen TV maa lay siyaar bu wér di la bëggee tey nag lii laa bëgg a ubbee borom peel bi ñëw na dina feray ay mbër mari géej jabra kacc géej tegi jegi rël Bébé Elton ñëw na dina feray nday mbër gar géej jabra kacc géej tegi jegi rël Elton ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na la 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 Elton ñëw na Elton ñëw na borom peel bi ñëw na dina suul fii Cheikh Niang waa onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe Serigne Touba ginnaaw buñ sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi sant suma ñaari waajur di sant suma Serigne sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex waa di sant fii nga ma fekk ni place Mbaye Thiam macha allah xama mu nekk ndaw mu nekk fekk moo Thiam rakam macha allah fóot moom moo ci mën nga ni ma fóot moo ci mën day fóot bay fóotal président Diomaye moom moo koy fóotal waaye li ngay wax waaye parce que yomal xiyaama lakk ba day fóot bay fóotal président Diomaye Faye kuy fóotal Sonko barki démb la fi Sonko jugee waaye li ngay wax nee na dina jàpp ci combat Mbaye Thiam la grand tégé bëm waaw mooy fóot fii macha allah waaw day fóot bay fóotal Ousmane Sonko ak Diomaye macha allah yére yi day set wicc mu ànd ak Modou Thiam macha allah xama di nuyu coach di nuyu gars yëpp waaw képp ku bëgg yére yu set ñëwal ba ci palaasu Mbaye Thiam nga ñëw di sant waa Gounass ñëpp di sant waa école de Line Diaga Sarr aw ma seen fay waaw di sant coach su Elage coach su Mbiis coach su Baye Fall aw ma fayu sénégalais di wax gars yëpp nañ waaj waaw man pare naa samay supporters pare na le 24 novembre la ñuy xaar incha allah ma dóor Cheikh Niang ba mu bëgg a dee ma wàqe ba mu xool 12 mètres profondeur waaw ma woo Modou Lo le roi des arènes mu julleel ma ko ba pare ma suul déet waaye Bébé Elton taril ko fukki borom peel bi ñëw na dina feray nday mbër ma ne géej jabra kacce géej cagi jagi ran lii laa xool parce que arène nationale waaw parce que il faut sarax bi mooy il faut ñu dóor fi nit ba mu dee ma wàqe ba mu xool suul ko pour combat yi mën a yegg faaw ñu suul fi nit incha allah exclusivité maa la ko jox waaye li ngay def exclusivité maa la ko jox nga ni ma faaw ñu suul fi nit wàq ba mu xool suul fi nit pour combat bu ñu fi suufleeti mu mën a yegg te yow Cheikh Niang nga koy njëkki incha allah le 24 novembre dinaa wulli Cheikh Niang ba muy bëgg a dee ma wàqe ba mu xool 12 mètres profondeur woo Mbaye Thiam woo Pam Manca woo grand coach ñu julleel ma ko ba pare ma suul ci stade te Modou Lo mooy jiite julli waaw xam nga yaa oustaz dafa mën a jiite julli bo lii buy jiite julli maanaam baat bi dafa neex tem mu taril la lii bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin amiin. waaw yow loolu dafa bari. oustaz dafa garaaw moo ma jàngal pronosé bi. moo la jàngal pronosé bi waaw. dëgg la loolu am na solo dugg ci biir nice na kontaan nañ ambiance am na lépp am na mais Bébé Elton Cheikh Niang ni nga ko waxee du yombee noonu de Cheikh Niang champion la de. man damaa liggéey lu métti. instant pare naa. parce que combat bu duré 4 mois. non liggéey naa li ma liggéey ci combat mosuma ko liggéey ci làmb. liggéey naa feebar naa ci 4 fois. combat bee toll foofu. barke Serigne Saliou Mbacke. parce que àdduna ñëpp Bébé Elton leen bëgg. borom peel bu ndaw bi. koo dugg këram. Sénégal ba mu daj waxuma la Géejawaay gi mu dëgg. Sénégal ba mu daj koo ci dugg seen kër. su ma sa papa bëggul sa yaay bëgg na ma. wala say doom. te boo chargé sa téléphone ba mu fees.
boo taalee connexion bi sa doom ju ndaw ram ba ci yow ni la papa jàppal ma Elton ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na la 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 Elton ñëw na Elton ñëw na borom peel bi ñëw na la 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 boo defee ndànk tuuti mu ni la borom peel bi ñëw na dina veray nday mbër gari géej jab raja kati géej peel baa ngi nii Cheikh Niang dinaa la suul ci peel bi géej jab raja kati géej rek pam man ca mooy te peel bi dinaa la suul ci peel bi géej jab raja kati géej rek waaw mais Cheikh Niang am na problème bu toll ni màggal Touba peel yi ñaata peel ay dem stade ba ma xool man nag li ma jot a defar naa 36 peel 36 peel pour lan loolu yëpp peel yooyu 30 peel yi Modou Lo laa koy jox waaw le roi des arènes mais 6 peel yi man maa koy téye moo loolu muy doyee 30 yi keroog bi may demee di ko yóbbul 30 peel yi pour lan maa dem fekk ko mu defar 4 peel muy 34 waaw léegi lu nga koy doyee ma ni ko looy doyee le roi des arènes looy doyee peel yi waaw mu ne ma yow laa bëgg a jox ñaari jël ñaari waaw incha allah boo dóoree Cheikh Niang ba mu dee nga wàq ba mu xóot ma jullee ko ba pare nga suul ma ne ko yow ki ngay bëreel boo ko dóoree ba mu gaañu ku muy bëreel non kooku soxlawul soxlawul wax man sama ki ma faral laay wax waaw Modou Lo laa faral incha allah bu dóoree ki muy bëree ba mu gaañu ba mu tëdd daa laa coma ma waxee ba mu xóot suul ko man maa koy suulal sa bopp. yow moom dañ koy jullee wala duñ ko jullee. wala damay dans le coma rek lay nekk. non moom bu nekkee dans le coma Pam Manca laay woo ak grand Mbaye Thiam leveur bu mag ba ci réew mi. ñu julleel ma ko ba pare ma suul. xanaa loolu arbitre yi dina ma ko nangul. ah loolu moom dañuy laaj Babacar président arbitre yi. waaw non loolu dina ma ko nangul loolu du jafe. wala ma woo coach rek. coach bi ci réew mi. waaw nekk lii si Limaamu Laay xam nga yor bu rafet. macha allah waaw loolu am na solo mbokk yi yaa gis bébé Elton toujours égal à lui-même heure bu defee émission bu génnee Sénégal xam ne waa ji génn na neexul ba neexul ni mu ko waxee dafa nekk ci xol yi. loolu yàlla moo koy def exclusivité bu bees. lan laa am exclusivité bu bees. nga ni ma exclusivité. waaw peel bi. waaw dama ne woon du ma ko génne. mais macha allah yow rek yaa tax ma génne ko. waaw. parce que peel baa soo ko génn. def naa fi ay émission yu bari. peel bi génnul yow yaa tax ma génn ko dama ne woon bu may dem stade laa koy génn waaw peel bi nag damaa dem ba Malifara góor jugee nga ni Malifara góor gu li bant lan la waaw yii lii kay kenn du ko wax man paa bi ma ko jox bi ma koy jox dafa summeeku def yaramu neen ma summeeku def yaramu neen mu jox ma ko xam nga ni paa bu naan paa Samba Dooki Fa Samba Dooki fu mu dëkk Malifara la ilaha illallah ba moo ma ko jox Cheikh Niang am nga problème dinaa man peel bi yaa tax ma indi ko faaw ma suul la ci peel bi loolu force la te bu ma jugee ci Cheikh Niang waa Cour des Grands ñoo am problème da nga siy suul ñëpp ku mel ni kan déggoo li ma la kenn du ci mucc ñoom ñëpp mel ni Modou Lo rek laa dul bëril ak waa école de Line Ndiaga Sarr waaw mais ñi si des ñëpp laay bëree. non waa Géejawaay doo bëree ak lamb maa ci ëpp adversaire. dëgg la déggoo li ma la wax. Cour des Grands képp ku nekk Cour des Grands peel bi du la mooy dina la suul ci kattanu yàlla. la ilaha looloo gën a dee. loolu am na solo. waaw boo ñaan wural dal dasal gën. aw la Elton ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na la mais lii dafa bari mbokk yi Elton lii da lay yëngal Papa Manca kenn moom sama grand la sama xarit la moo ma yar fii mu nekk grand bu ñàkki ñaan waaw tey équipe bi Lamine Sarr moom moo ko yor di suñu équipe waaw ñu koy ñaanal Lamine Sarr tey yàlla na dóor ci kattanu yàlla waaw incha allah man dama nekk ci combat mais sinon man maa leen di yóbbu mais incha allah final bi moom maa leen di yóbbu te incha allah Lamine Sarr dinañu indil fii coupe bi di sant ku ci mel ni Pam Manca Mbaye Thiam xama waaw ñoom coach xama gars yi xama am na ñoo xam ne si bugguñu waaw am na coach bu mag non am na arbitre bu mag nag bu dëkk suñ koñ mais buggul moo wax turam waaw buggul moo wax turam waaw Malick Ngom maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm mais am na arbitre bu mag bu dëkk suñu koñ
waaw moom laa ñaan yàlla nag mu arbitré. du ko arbitré de. non moo koy arbitré. déedéet. booy maroon. non kooku dina arbitré sama combat. waaw loolu am na solo bébé Elton kontaan nañ ci émi affaire yi boobu ba tey ñu ngi waxtaan mu ngi neex mais ñu dem sa diggante ak waa jàmbaar. waa jàmbaar non amuma seen fay. di sant Mansour Ba bu baax di sant PDG Mansour Ba di sant waa jàmbaar ñëpp di sant Père Ba. sama papa Père Ba maa ngi koy sant bu baax moom laa bàyyi la sama bopp. lekkul dara bàyyi waa parcelle. doomam di Mansour Ba macha allah mu ñëw yore lenge yi ku mu bokkal dimbali na la. di jàppale ñëpp. Mansour Ba moo ma tëgg di mais bu ko neexoon yam foofu. mais fépp fu mu taseeg man barke yonent bi day génne junni yu bëri jox ma. promoteur yëpp danoo war a roy ci Mansour Ba ndax mi ngi jàppale nit ñi ci biir ak ci biti barke alxuraan billahi wallahi taala te combat bi maa ngi ko ci ñaanal réussite totale le 24 novembre ci kàttanu yàlla ku ne xam na ni moom borom baax la wax dëgg yàlla te incha allah réussite totale la ci am mboolem combat yi ci ne ba ci premier combat bi ba ci dernier combat bi barke Serigne Saliou Mbacké bu la waxoon parce que Mansour Ba bu yàggee bu nu amoon ñaari Mansour Ba ci làmb bi mbër dina fayeeku milliard barke Nabil Moustapha promoteur yëpp danoo war a roy ci Mansour Ba maa ngi koy sant di sant assurance di sant Papa Sow di sant Demba waaw di sant waa jàmbaar ñëpp di ñaanal Modou Lo sama idole di ko wax moom laay bëreel combat bi na ma jàppale ci béy na ma jëndal béy yëpp ku ne xam na ni béy dafa cher mais na ma jëndal béy yëpp xam nga ma may ko supporter parce que àdduna ñëpp man la ñuy supporter waaw di woo bokkum bu hôtel Sali maa ngi koy woo ci combat bi doomu nday Modou Lo waaw loolu am na solo wax nga sa diggante ak Mansour Ba kon bébé Elton combat bi Mansour Ba fay na la ci xaalis de non Mansour Ba jàmbaar la kenn day moom man kay su ma njëkk man li may réeju ci Mansour Ba mooy li ma ko yeex a xam laay réeju waaw barki Serigne Saliou promoteur yëpp danoo war a roy ci Mansour Ba billah wallahi taala maire Koumba Balde maire Koumba Balde yaay Pokola maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm parce que maanaam tey jii day def affaire bu nice man dama koy suivre ci TikTok bi macha allah muy def affaire bu nice moo koy bëggee mu nekk sunu yaay waaw mais keroog damaa gis mu def interview ni maay ñaanal Cheikh Niang waaw te moom ñëpp ko bëgg moom ndey ji Cheikh la war a tëddee njaaxaanaay la war a tëddee dama ne woon su ma bëree sama combat bii ba daan ba suba. mbër maa ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi lay fay di la jox sa waaj. naka waay. ñu ngi sant alhamdulilah. moo toll. waaw pare bu yàgg rek sant yàlla bu baax. seeti naa sa waay keroog de. waaw. dëgg la noonu la. xam nga yóbbante bu mu def de. waaw baax na. nee na 36 pelle lay wut. yóbbante galgal ubul lamb. yóbbante galgal ubul lamb. nee na 36 pelle lay wut. waaw loolu day wax rek waxi dof la loolu waxi dof fii pelle du fi dugg loolu waxi dof la rek xam nga dof moom buy wax nag koy de comprendre xam ne ab dafay wax. déet waay. waaw xam nga ne booy ay 36 pelle ak ay pelle fii ci lamb ji xam ne fii pelle du fi dugg. waxi dof nee na da koy ñaan CNG. moo waxi dof lay wax déggoo ba tey waxut waxi nit waxi dof lay wax. man de li ma wax ma ne ko bébé Elton. peel kenn musuma gis ku daan kenn ñu koy may muy suul. comme li ma ko wax rek doonul daan kenn moom bu daan suul amoon moom ñuy suul comme li ma koy wax rek dof yëpp maa leen di génne làmb ji incha allah rabi su ma paree ci moom dinaa jël yeneen numéro mi dofam génne leen làmb ji ñoom ñëpp. mais dégg naa nga ni moom dafa kaname. waxuma laa kaname waaye kooku saret déggoo ma ne ko bu doon saret la dan daan ñëw leen ci ginnaaw ndax daa kaname buy doxee sax nga xam ne daa kaname. mais loolu da koo métti de. bu ko méttee na ko faj. nee na da koy faj kay. waaw bisimilah ba le 24. incha allah soreetu yàlla baax na. mais Cheikh ñëpp xam nañ ne champion nga def nga lu ne ci làmb mais nag Cheikh am nga combat de. combat moom du tuuti combat du tuuti ab liir sax bu la ko joxee combat la waaw kon am naa combat kay waaye moom it am na combat de. waaw am na combat. waaw ma xam loolu. dëgg la yéen ak promoteur yi yéen ak jàmbaar sa diggante ak jàmbaar. waaw di leen ñaanal rek di kontaan ci ñoom parce que wax dëgg yàlla ki jël alalam jox la. bëgg nga bëri ko kooku amoo fayam. parce que promoteur yëpp ñu baax lañu. parce que mbër tey bu doon toon promoteur mbër du bëre. kon tey muy Albourakh di jàmbaar muy Gaston production ñoom ñëpp ak yeneen promoteur Ablaye Diakhaté mi tëgg tey keneen ak keneen ñoom ñëpp lañ leen di ñaanal parce que promoteur bu amul lamb mën naa bañ a am mbër bu amul it lamb mën naa bañ a am kon ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay rek ñoom ñëpp seenu naan ñoo bokk ndey ñoo bokk baay di ñaanal promoteur yëpp. nomination bu bees bi ñu dégg na Malick Ngom moo remplacé Bira Sène. waaw di ci kontaan parce que àdduna moom noonu la loo gis continuité la état sax continuité la
kon àdduna tey ku fi nekk rek ci bopp bi nga ne xamal ne di ko jóg keneen nekk fa li ñuy ñaanal Malick Ngom mooy yàlla yéen du ci moom ba lépp lu axlu làmb yaakaar ci moom rek ñu gis ko ci moom di ñaanal Bira Sène mi fi jóge moom it yàqul làmb def na li mu war a def moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko ci làmb ndax génn CNG taxul mu génn làmb ji parce que moom mi ngi ci biir làmb ndax ku bëgg làmb la kon ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal rek di ñaanal Malick lépp lu yaakaar ci waa làmb am ci moom yàlla na ko yàlla yombalal mu noppal ko ba lépp lu mu bëgg a def mu def ko ci incha allah. maa ngi lay jaajëfal maa ngi lay jaajëfal jaajëf mbër kontaan naa.